أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن يعيذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون mbokki jullit yi mbokk tal ñun di siyaare ci kàddu gi Sëriñ Modou Lassirou dellu si woon ci seen unité bi ñuy tudde atu xam-xam ci tëdd bi sëriñ bi tuddee tasawudu subaat ila tibaay maliki dayaan mel ni ñu ngi ci juróom-ñeenteelu fan ci weeru koor tombe bisu aljuma ñu ngi woon ci juróom-ñaareelu jotaay bi te ñu ngi ci juróom-ñetteelu jotaay bi te mooy 8e partie bi sëriñ bi wax ne façon ab xaaj la fi faraay di tayamum ci faratay tiim yi amal faraay di tayamum yi faratay tiim faxaa kon juróom-ñett la awloo ba ci njëkk niyetu mooy yéene fii may la xam ne surixa yoonal nañ ko su ma saayidun taaxirun topp pakk bu laab fawrun gaaw ga watar batun ak dóor bi nga xam ne taqadama da nga koy jiital wa masu ak masa goo xam ne xat sawar feeñ li waji yiñ ca xar kanam ga wal kuwaan ak tekki jara ya te mooy loxo ya wat tisaal ak jokkale ga bi maa lahu ci lépp loo xam ne yu fanu daf koy jëf fii maa ci la nga xam ne xaalu wax nañ ko waa fii lu ak jëf gi nga xam ne da nga koy jëf banda du xooli waxtu gannaaw dugg waxtu gi laaye si du wér na xabluhu njëkk alamaanu xilaat ci luñ tuxal kon day mel ni tiim bokk na ci farata yi yéene ji ak pàkk bu laab bi ak dóor gi ak masa saxaar kanam ak ba ca tikka jaree ak def gi nga koy def gannaaw bi waxtu yu duggee ba pare ndax su waxtu duggugut ku tiim ko baaxut fas bu ab xaale fi sunoon yi ci sunnay tiim sunnay sarasatu ñett la atati bu toftale ga moo ci njëkk tajdiidu ko yeesal ga dara batoon dóor yàlla bi yoo soppe bi maanaam boo dóoree say loxo dóoraat gi xanaa it jullu na ci nag li yeddee ñeen ñaar loxo ya suma masa la nga xam ne saara day dooleeku alal kuwaani ca tekk jara ya mi ma ci nga xam ne wali ma xameef nañ ko kon demee loolu mooy faratay tiim ak sunnay tiim fas ab xale fii na waxe di wudoo yi ci yi nga xam ne day yàq am njàpp inna na waxe diwul naka yii firi am njàpp nag ala xisme ne ci ñaari xaaj daasan ay xew-xew la asbaab ak ay sabab bi xëy ni may nii ci du ay nar xamal ci yi nga xam ne yu di su ay xew-xew la nag kon yooyu dama ne faxaala te mooy juróom xus yi jàppal salaasatu ñett ya nag min xubulin day jógee ci kanam wëye moom almas yu damay mas yi wal waddu yu ak waddu yu wal bawlu ak bawlu summa isnaani topp ñaare xuma ñoom ñaar min duburin day jóge ci ginnaaw riixun te mooy ngalawal wa xayitun ak dem àll sama foofe amaamu sabbibu yi nga xam ne ab sababa koy waral nag foo namul mooy nelaw wafaa ci matule daalan ñeent la min ak samin ci xaaj aman ci ñaa xam ne arafa xam nañ yi nga xam ne ay xew-xew lay doon te mën a yàq njàpp mooy mas yu ak waddu yu ak bawlu mas yu mooy bu nit xoolee jigéen ba am ci bànneex ndox ma muy génn ci kanamam waddu yu mooy bu nit tuuree ndox ba pare ndox ma mu nga xam ne day génn moo tax ñu bëgg nit bu tuuree ndox ba pare mu bañ a yàkkamti bàyyi ba ndox mi génn wal bawlu mooy tuur ndox kon ñett yooyu yëpp bu ci ne day yàq am njàpp yeneen yi nga xam ne day génn ci ginnaaw nit nag te sabab di ko waral mooy ngalawal day yàq njàpp ak dem duus te day yàq njàpp yi nga xam ne ay sabab la nag mooy nelaw yooyu ñeenti mbir la wa bi taawilin musxalin nelaw yu gudd te diis xad na xadu day firi am njàpp waa ak suuf safaan ba nag ay dem ba tey da dem ci ñoom yan xudu dana firi njàpp donte nelaw yi sax mën naa gàtt ba pare yàq am njàpp su ma xasirin nelaw yu gàtt xafata oyof lay sa yoon xudu du firi njàpp ka ak si li mel ni safaan ba rek wa mun bokk na ci loolee yón dabu danañ sopp nag al wudu jàpp ko foofu dañoo wax ne nelaw yu diis moom day yàq njàpp safaan bi nag am nañu ne dana ko firi am nañu ne du ko firi waaye bu dee nelaw yu gàtt te oyof nag du firi njàpp mooy nelaw yoo xam ne ku dugg nga yëg ko nga xam ne nit ki mi ngi nelaw waaye ku dugg mu yëg ko nga xam ne day gëm mu bët di gimmi li may léeg-léeg nit nekk ci jumaa di julli léeg-léeg mu gëmm léeg-léeg mu gimmi nga xam ne ku ko laal mu yëg ko ku ko rom mu yëg ko lu mën a buri bu mën a am lu buri bi néew ne mu yëg ko bu dee boobu yàqu njàpp
waaye nag bu fekkee nit ki day nelaw ci néeg ba nit mën a dugg ba génn te du ko yëg wala nit ba mën koo laal te yëgu ko lu nelawee gàtt gàtt mën a yàqum jàpp ndax kuy su ni mënee dugg ci néeg ba génn te yëgoo ko mën ngaa def leneen yow si jëm boobu te doo ko yëg waaye sopp na nag nit ki nelaw yi doon dafa gàtt mu jàpp ndax jàpp gi moo gën a wóor su mën a topp nag nee na min asbaab yaa bokk na ci sabab bi nag sababul xàqali dañum xel muy ab dof kasaa nekk noonu junoon muy ab dof fi ma nga xam ne xaalu wax nañ ko waxaala wax na Malik ci ma imam Malik kasaa nekk noonu al ixmaawu xam mu ne xultu wax naa man Sëriñ Tuubaa wa suuf satti mooy suuf satti mooy ko xam ne am saddum jinne da koo jàpp loolu ñu istisna na seet nañ ko ci waaw mis ñu ko noonu de siiri detin ku tubbi ku doon ab julli ba mu yàgg mu génn ci islaam wala xiyaasu billah yéen ci Yàlla musal kooku am joxam day toj ndax Alxuraan dafa ne innamal musrikuuna najisun kon saa boo génn ci lislaam rek sam jàpp foofu la yem wooyee moom kufru mooy weddi ka min baadi islaam yi gannaaw ba mu doonee ab jullit kasaane ko doon as sukkuru tamit koo xam ne daa mandi donte sax li mandi lu dagal na sax njàpp ma day yàqu kon nag jëlee naa bu mandee ci sàngara wala loo xam ne lu araam la kaanaan moo xam min xaraalin lu dagan la mislu labanin lu mel ni soow aw min xaraam wala lu xaraam mislu xamri comme sàngara fartani wanu xi dana firi alwudoo njàpp ma aman ci nga xam ne nabbahu nag xelal nan bi sikki sàkka bi sàkkin ci koo xam ne day sikki sàkka fi xalisin ci toj ma fala tabihu yeewul wa anum ci ñoom na naqdu firi nan alwudoo njàpp ma yan jili dana méngale bi masin ci laal adam ba tey sakkarin kanamu góor mu tasilin ci jokkale bi bari ni kafe ca biiru baram ba aw bi baatini usbay wala biiru catu baram ba aw tarafayhima wala catul baram ba wala asbihima donte sax aw tarafayhima wala ñaari carja wala asbihi wala bi asbuhi donte baram ba la saadina dolle in axasa ndéem yëg na ixsaasa yi ak yëg-yëg si waaxu lu dul loolu min asaabihi ca baram ya hadaka yàlla na la gindi alilaw yàlla walam su laal nag yan xadu day firi lal axlaam yi ca borom xam-xam ya foo ye moom ala arbaay axsaam ci ñeenti xaaj la xas duñ jublu ga maalu wuj daani ànd am ba neex ka foofu moom yan xadu day firi xataan ci lu mën a doon wala ki nawee ak suufu sawar ba nag la yan xadu du firi waa damul xas di ñàkk a jublu ga maalu wuj daani ànd ak am ga nag sëxare feeña naqdugu firi ga sowul asaani waa damul wa ay suma xasadaha waxtu wu mu ci jubloo nag bànneex wala mu yëji te amu ko ci nag fajax na ma na xam ne ana wudu naka ñàpp ma nag fukki daa ñàkkeef na ko mooy firi ko na mooy ñàpp ma yàqu na wala sa yun xadu du firi nag bi masin ci duburin laalu gannaaw aw bi masin unsa yani wala laalu ñaari way yooru yi fil muxtabar ca xalam ka aw bi masil farjil saxir yi wala nga laal pëyum jigéen mooy kanamuk jigéen fi muy see xele bu ndaw nga laal kanamam loolu yàqu njàppam ëllëti koo xam ne laa tustaxa kenn mënta bànneexu am saloxa misaal ma fi melatin ci xeet yi waaye wala sa yantaxi dul déet muy firi nag bi alxay ci am wàccu mënta yàq am njàpp wala bi aklikum ak lekk laxmal jusuuri ndawaru ndig menti yamala wala xijaamatin du caage ne gàncu wala fas din du caage fas di wala xaxatin du caage ne xaqatay fiyaa ci la dee ci ñun mos dala ci lu feeñ wala bi masil maratin du caage ne laal jigéen farjan pëy ma waxee da am na ñoo ne in altafatat ndeem dugal na barom bi ba ci biir mu yëngal ko faril aadati aada ja nag tamit nee na farata tamit bul jëng li aadatin ci aada ja kon fii dafa wax ne bokk na ci yii firi am njàpp mooy xëm ak ku saddum jinne jàpp mooy ku arab jàpp ak ku mandi moo xam daa mandi ci lu dagan wala mandi ci lu aram kuy sikki sàkka sax ndax jàpp na wala jàpput bu fekkee sikki sàkk ga la gën a ëpp mooy jàpp na mën naa julli waaye bu fekkee sikki sàkk ga nag lëntut ci benn côté la gën mooy mu jàppi bokk na ci yii firi njàpp tamit mooy nit laal kanamam mooy góor laal kanamam bu ñu wax kanamam nag mooy fi muy sëy ak jigéen mu laal ko bu fekkee baaram bee ko laal kooku njàpp ma day yàqu su fekkee ne tubéy dox na ci nga xam ne tubéy ji dox na diggante loxo bi ak kanamu góor gi
loolu yàqu njàpp mi. laal nag am na ñetti xeet bu fekkee nit dafa laal jigéen jublu ci bànneex donte amu ko ca njàpp ma yàqu na su laalee jigéen ca jubluwu ca bànneex te am ko ca yàqu na su ko ca jubluwoon donte amu ko ca yàqu na su fekkee jubluwu ko ca amu ko ca yàqut su ko ca jubluwut amu ko ca yàqut. góor tamit bu laalee gannaawam wala mu laal ñaari way yooyu yi mooy kanamam ñaari way yooru yooyu su leen laalee loolu yàqut njàpp ma. wala góor laal kanamu jigéen gu ndaw goo xam ne kenn mënut a bànneexu ci moom nga laal kanamam loolu yàqut am njàpp waaye na doon gone goo xam ne kenn mënut a bànneexu ci moom. am njàpp du yàq wàccu du yàq am njàpp wàccu du yàq am njàpp ak lekk ak ndawal gu mën di doon ak gàncu mooy xeeti marqué yooyu ñuy def ci nit ñi ñuy def ci nag yeeg yi mel noonu léeg-léeg ñu def ko ci nit ak lu mel ne xàqataay yëpp yàqul njàpp. jigéen tamit bu fekkee dafa jël baaraamam dugal ko ci kanamam mooy fi muy séyee su ko dugalee su fekkee da ko teg ci kaw raay ko rek yàqul njàpp ma waaye su dugalee baaraam bi ba ci biir nag yëngal ko su waa njàpp ma yàqu na. yii nag ay sew-sew la yoo xam ne yu am solo la yoo xam ne dana amal solo nit ki ngir mu mën koo jëriñoo. kon mën na yem foofu bu ñëwaatee ñu wax ci sarti julli yi ak nodd ak liqaam ak ya ci aju. kon ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou la woon ki seen ñetti bi ñu tuddi atu xam-xam ñu wax ne Assirou ma al abrari xiina Assirou wasannan hida anni unaka Assirou xuyara xusara li seetini wal hawa wa inni li rabiati jalla Assirou ila sil barri wal bada abidan wala su ilay faji awda Assirou ala man bi xajjana minhu muslim salata xisu ay su Assirou wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.